président Diomaye. yéen la wax jërëjëf. waaw maa ngi lay fay maa ngi nuyu sénégalais yëpp. aussi di nuyu sama bopp. di nuyu waale aussi. yéen ñi nga xam ni maa leen jiite. pour wan leen ne rek nuyoo moom nuyoo la. donc maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. di gërëm aussi kilifa diine yi. ak kilifa aada yi. ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. di leen ñaanal jàmm. ci sa yar nag wax dëgg yàlla nit ñi naw la loolu ci sa yar. jërëjëf Faye Birame impôts yi xanaa danga koy jël jëndee ko li nga xam ne rek moo di ay nagu tam xarit comme ni ko président Macky daan defee di jënd ay nag di ko jox ñoom Xaadim Samb di ko jox ñu bari xanaa yow loolu nga bëgg a def fi mu ne nii. waaw gouvernement bi projet am di rey ay nag ak a séddale loolu du projet gouvernement bi. projet gouvernement bi projet gouvernement bi fexe ba nit ku ne mën a jëndal sa bopp ndawal. def sa cere. loolu mooy projet gouvernement bi. waaye gouvernement boo xam ni danaan xaalis baa ngi nii nañ leen ci jënd ndax séddale ko loolu nguur yi yomb. noonu nguur yooyu mun nañ def loolu. waaye man mënuma def moom ren ku xanaa ku tong-tongal sa bopp. kon loolu doon ko def. mayewuñu cere mayewuñu ñeex joxewuñu kii gouvernement du yàkkale du yàkkale. gouvernement day créer ay conditions. ndeysaan boo créer conditions yi nga xam ni defar nga ko ba mu leer ni lii condition yaa ngi nii. ñu doxal waaye gouvernement boo xam ni président bi day mel ni buuse yor nag yi di rey di seddale naan saam yaa ngi nii saam yaa ngi nii. mais ñoo ànd ak man ak ñi ñoo ànd ak loolu mooy cosaanu réew mi loolu mooy cosaanu réew mi loolu mooy cosaan bi loolu lañu tàmmee. boppam ngeen fi bëgg a jëlee. teraanga loolu Assane ngay wax. teraanga social. waaw xam nga li ñuy tuddee teraanga xam nga yow bu ñu fexee ba nga mun a teralaate. sa morom ba nga daan xaar ci yow teraanga. mu mun a teralaate. loolu defe naa ni moom la ñëpp bëgg waaye ñoom li ñu bëggoon ñenn ñi di joxe rek ñenn ñi nekkee wuñ fi ñi doon talal daaw. ñooy talal rek ñi talaloon daaw jéeg ñoo talal daaw te ñoo fas yéene talal ren. mais am na dañoo bëgg nag ñoom waaw kii di joxe kii di nangu. mais am na ñoo léegi dañoo bëgg ki doon nangu bokk ci ñi nga xam ni war nañoo joxe. mais am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne tamit duñ defatuñu loolu dañoo amit ban xamee seen bopp ndax dañ ne salaamaaleykum maaleykum salaam rek am ko génne ne bu nu kenn tuddee ay kii wala am na ñoo xam ne mat nan déedéet loolu du say loolu waxoo ko Birame Souleye moom moo ko waxal boppam. kay fula la def. waaw déedéet non loolu Birame Souleye waxoo ko yéen ñii ñee sa ñoom papa ñi ñu doon dajale ñëpp xam nañ leen sama papa gis naa ñu doon dajale di wër mairie yi tongu tabaski yi tam xarit tongu tam xarit. suba papaam day ñëw di ci nag yi papaam dina la tam mardi mercredi incha allah xam nga mardi incha allah. beneen bi waaw incha allah tam xarit bi programme ko yooyu. ñoom daal suka teraanga lañ fi bëgg a indi fii li nga xam ne. mais noonu ñu ko ñun xamuñu lii nii. teraanga yeggu fi te terewut nit ñaa ngi bugg a dee. teraanga. ñi doon talal di xëy di tangal ñi doon joxe ñoom ñoo joxe. léegi mais jëmal yow yaa ngi def teraanga. loolu du teraanga lii ñu leen di yóbbu. ma woo leen moom da ngeen ko fee bëgg dañoo bëgg loolu sax yàlla fay. parce que gouvernement bi loolu la war a doon bu ñu jëlee impôts yi mooy xaalisu impôts yi ci presse Madiambal Faye. benn paa laa Madiambal Diagne. yaa ngi dégg. Birame Faye Birame nee na Birame day avance fayut. dafa avance di coppati ci lii di def ci leneen. wax na dëgg moo ko wax na dëgg waaw wax moo na taxaw ci télé bi mu ne day coppati ci bii def ci bee. wax na dëgg laal ci fisc bi bari la daal di laal ci fisc bi coppati ci lii jël ci lele fayee ñee salaire daggoon leen ci impôt ba noppi lekk ko jox yuusu kan moo ko lekk yooyu yëpp xam nañ ko. loolu la wax bi loolu la Birame wax. président la dara du ko ci fee. mais président yow daal kon dund daal kon nagu tamxarit ren dara du ci am. léegi wax ko ñi ko xam ne moom la ko président Macky daan wax léegi wax leen ko en direct pour que defee. dama ne bu fekkente ni bu ngeen a tamxarit. da ngeen di liggéey. yéen a ngi dégg. góorgóorlu. jëndal seen bopp ki waaye gouvernement du fi nekk ci séddale. ay tànku naan bii tànk kan la. ñu naan tànk bi mbayee na wala bii tànk kan la. mbuubee na wala bii tànk kan la. loolu munta nekk. dañoo bugg. yéen ñëpp. gouvernement tong-tong yi ngeen fi yaakaar
Ablaye Wade ñëw na di tong-tong. waaw parce que loolu mooy loolu baaxu Sénégal loolu mooy baaxu Sénégal loolu mooy suñu baaxu maam. te dañoo bëgg a gëmloo na ñoom yoruñu xaalis te yor ngeen. merci beaucoup ndax impôt bi. voilà merci beaucoup. réew mi xaalis amu fi. ay Ali Baba ngeen fal. ngeen ko war a delluwaat ci nit ñi. ay Ali Baba ñoo musaan yor réew mi. ay Ali réew Baba mi dara nekk fi woon xaalis amu fi. kon yow 0 franc nga fekk. ma ne 0 franc laa fi. dara laa fi. mais yow ni nga amee yërmande ak ni nga. baaxee yërmande gi yeggut ci tong-tong. imaam yi géré mais nga génn ci sa xaalisu bopp wala caisse noire bi. imaam yi napp la nga géré leen ci tabaski. non imaam yi xam nga aussi ay mag yoo xam ni ñëwoon nañ gën a leen dellu leen ñu daal di dellu di wër rajo yi ak télé yi ñëwaat waaye nee naa leen nag dernier tong kii baa ngi tong-tong bi moom bu yóbbu ngeen bu leen ci te ma wax ñu ne ma waaw léegi xam nga bon jomaay da ngay def jàkka bu nekk nag ñu calculer jàkka ju nekk nag jàkk ji président bi calculé. président bi calculé. jàkk bu ngeen nag ñaata la. bi ñu xoolee jàkka ju nekk nag. budget jàkka ji jàkka yee population Sénégal bi ñu ko defalee bilan 18 millions jàkka. léegi bu dee 18 millions léegi jàkk. loolu dafa mun a nekk léegi bu dee jàkk bu ne nga def fa benn nag. waaw loolu laa calculé. mais loolu bariwul. ñu ne ma ne leen waa léegi bilan jàkka yi ñaata la. léegi mais bariwul. dañoo gonfale jàkka yi. ku ko gonfale kon xoolal sa biir gouvernement. Bamba Fall quartier yi. def ko 18 millions. xanaa kii maire Médina bi moo fi jaar ci jàkka yi. ay waay Bamba Fall. moo gonflé chef de quartier yi. ndeysaan mais monsieur le président. jàkka ju nekk. ñu wax ma ne ma waaw léegi président léegi affaire bi compliqué wul da ngay def jàkka ju ne rek nag. xam nga tabaski léegi jàkka yi ñaata la xam nga nag monsieur le président. Médina rek am na 4 millions jàkka. mais Médina nu mu amee mën a am 4 millions jàkka. moo ma jaaxal. ndax boo dugalee bu fekkee dugal nga bu dee Médina. parce que mairie yi dañoo ñëw mairie bu nekk indil ma sa nombre jàkka. waaye Médina moo jotaw kaddu 4 millions jàkka. kon Bamba Fall moo ko yokk. ma ne ko superficie bi. non da nga naan leen génne leen ci seen budget. mais normalement Adja. ñoom ñoo war président moo war a génn xaalisam. maire yi non loolu moom chaque année moom loolu lañ xam. mais maire yi ñoo doon réglé yooyu. ñoom ñoo doon état booy maire yee ko doon gérer léegi nag état waaye président moo leen di appuyer. kii Médina moo doon joxe takk yi ak cere. mais ba tey moom mën na ko moo def tax de gars yi doon ko wax cere faal. parce que moom jàmbaar la Bamba Fall jàmbaar la de. cere faal. Cere Fall jàkka yi la doon jox kii. Bamba Fall. Bamba Fall. à temps yi nag gis na ne sax ni nga changé fi mu ne sax yaa ngi ci réew ma ba pare dégg nañ ne yow si yow sax. réew ma toog fii man nag nu ma mën a. li ngeen di wax nii lan la. moom fiction la nekk de. de nekkuma ci fiction de dama lay wax. non déglu ma rek parce que média non du fa pal. moo fa naan waaw du jël dafa naan réew Afrique ma nga réew ma ni instant bi dafa dem ci médiation la dem. léegi ñëw nga pour émission bi. waaw moom ñëw na nii mais dafa nekkoon ci réew ma ñëw na pour médiation bi léegi mais noo defee médiation bi nag fi mu ne temps yi nag yow lañ leen jël. médiation boobu sa question yi moom nga waroon li lay wax ne tu n'es pas professionnel yow li nga war a jiital moom nga bëgg a mujjee. yaa ma ko wax temps bi des na président wax leen. mais léegi laaj naa la dama jógee nga ci nag yi mais jógee nga ci nag yi ba pare. dañ lay yóbbu kër gaa yi de. yóbbu kër dafa. xam na loolu. léegi yow kër gars yi léegi foofal la. ku koy bëgg a jël rek jël ku jël rek jël kon dox yi la de loolu rek la de ab fit ah non ab ma fit de dara mi kan mën na ko dox man sax ñu ngi ma koy woowee ci internet bi ñu ngi naan ndox bi loolu moom. waaw mais non loolu moom ay tooñ la kese. voilà mi ngi noonu yooyu moom garaaw. waaw gars dañ la yóbbu kër gars yi saa war nga maa loolu ba ñu génnee si kaa dox bi bi yaa ko def eggali. waaw kër gars yi kër dox yi kooku dama bind sama lettre xàmme ku for yaa moom. te buñ ma yóbbu fi mu ne nii bu instant bi ñu toll nii ku ma yóbbati rek nun koy bu ko ma joxe ci sommation saa day dem. lu ma fay wut yow say wax. dëgg yàlla li ngay laaj say laaja man samay laaj laay wax. suka man comédien laa. yow la kenn xamutuloo doon. moom am na fu mu laqatu. man li may wax nii am na fu mu laqatu. c'est comédie. yow nag yaa wax ne journaliste nga. yaa laaj say. nekkuma journaliste de. ndax jaaruma sëkk. lan nga. animatrice laa animatrice mën nañ ko ci animatrice yoon. comédienne. d'accord ndax yow yaa ma def comédienne yow yaa ma ko def. animatrice yow yaa ma def comédienne. koo fi tooñ. noonu la yóbbu ci yoon maa ngi koy wax Sénégalais yëpp tooñ boo ko baax. laqatul kenn baax. maa ngi si ginnaaw
yow maa ngi sa ginnaaw. yaa xam sama ginnaaw. yow maa ngi sa ginnaaw tey yow maa ngi sa ginnaaw yow. ñoom am nañ ñaar am nañ yaa am nañ caat. càdd bi man. fii nga fi dal ci kaw waa càdd ba waa càdd yëngutu fii sunu diggante te càdd nga xam ne guerre rek lañ man su ko naroon ngaa déclencher guerre. troisième guerre mondiale. ayca su ko yow di la teg ci télé wóor mbaay yow teg la ci télé danger la man bu ma la xoolee ba xool dama ne yow vraiment wax dëgg fa yàlla. yaa ngi télé boo demee ci télé. restaurant ba nga war a seet. mais yow yaa ko teg ci télé kon yow yaa di toog restaurant ba nga war a gérer comme na ngay boo demee Touba na ngay gérer restaurant ba noonu nga war a gérer. kii lu muy fomp nii. xamul di jaaxla dafa dugg ci guuta. ayca ñu ngi noonu ñu ngi leen di remercier bu baax a baax mu doon Souka Mbaye daane ak ganam di président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax